asalaamaaleykum wa rahmatullah man maa ngi tudd Soxna Binta Sadi di jëwriñu daara Soxna Jaara bu Maroc donc dañoo ñëwoon fii teew ci bisu journée culturelle bi ngir leeralaale liggéey yi nga xam ne moom la daara Soxna Jaara Touba Maroc di amal fii ci daaray Maam Jaara ji. donc liggéey la boo daara la boo xam ne créé woon nañ ko fële ci Maroc depuis 2011 ñu am nag suñu yëngu yëpp jëm ci daaray Maam Jaara ji. donc bëri na ay liggéey yoo xam ne jotoon nañ ko di sekk ak ñoom di ko fi indi ba li ci mujjoon nekk ay kaamil yoo xam ne moom lañ fi fàgg woon indi ko fi ñu gis ne bi mu ñëwee nag dañoo amoon jafe-jafe ci barab boo xam ne fa la ñuy mën a stocké kaamil yooyu ak it ñu seetlu ne daaray Maam Jaara comme soxna yi bu ñu jàngee alxuraan ba noppi dañuy bind kaamil ci seen loxo waaye kaamil yooyu nekk loo xam ne daanaka ci barab ba amul espace boo xam ne fa lañ ko mën a teg ba ci tamit espace daal boo xam ne bibliothèque ku ne xam na ni muy bindoo nga xam ne lu mënta ñàkk ci daara la ci lañ ci jotoon ndigal daaw ci ndigalul sëñ Muntaxa jaar ci sëñ Isaax jaar sëñ Abo Madiana mi directeur général bu daara ji donc ren lañ bëggoon def pose première pierre bi incha allah ci jouru màggal bi donc bibliothèque bi boo ko xoolee moo nekk nii dañ ko bëgg a def sur un espace de 400 mètres carrés nga xam ne ci biir day am salle d'exposition nga xam dañ fay exposer lépp loo xam ne mooy kaamil yi nga xam ne moom la Soxna Jaara yi di bind seen date biñ ko bind ak turu ki ko bind bu ñu noppee itam am nañ yéene mbindum njabootu Serigne Touba gu jigéen gi seen bind yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi woon moo xam ay kaamil la moo xam ay lettre la wala ay bataaxal yoo xam ne bindoon nañ ko fi bàyyi fi ñu exposé ko fa bu ko defee turandooy Soxna Jaara yi nekk ci daara ji dinañ ko mën a jël di ko xool di ko gis ngir mu di leen soññ daanaka noonu daal lañ ko bëgg a def fa tamit benn salle de préparation boo xam ne bu ñuy dem ci concours internationaux yi nañ fa mën a waajalee seen bopp nga xam nañ fay teg matériel didactique boo xam ne si la ñuy waajalee seen jongante yooyu donc loolu daal la woon bibliothèque bi daanaka waa xanaa di leen liñ leen di lancer mooy bibliothèque bi budget bi mu ngi toll ci 50 millions ndax ku ne bibliothèque sur un espace de 400 mètres carrés wala xam ne loolu comme gu bëri lay laaj donc ci loolu la ñuy woo mbokk taalibe yëpp ñu xam ne liggéey bi nekkul rek liggéeyub mën naa ni sax man du liggéeyub rek murit wala liggéeyub tarixa wala liggéey bi dafa dem au delà de loolu ndax ku wax soxna su mag si ni ko sëñ Moustapha Bassirou daan waxee nee nañ da daan wax naan Soxna Jaara ba muy sañ ci Poroxaan boobu yoonu murit tax bi muy ñëw Poroxaan bi mu fiy nekk boobu yoonu murit taxawul ba tey ji nga xam ne daara ji ñi fiy génn di fi jóge dañuy dem partout dans le monde te fu ñu dem alxuraan jooju dañ koy yóbbaale jikko yu sell yooyu nga xam ne moom lañ di yaree ci biir daara ji bu ñuy dem dañ koy yóbbaale te fu ñu dem mbaax googu dañ ko fay tas kon loolu daa mel ni ñëpp ciy jariñu donc liggéey bii liggéeyub ñëpp la te alxuraan ku dib jullit rek ci nga bokk moo tax daanaka ñu ngi woo kon ñëpp ku dib jullit daal mu jàpp ci liggéey bi ndax yitte la joo xam ne daara ji am na ko te bu sottee itam doon jariñ ci ñëpp. ku ci bëggoon a barkeelu fan. waaw ku ci bëggoon barkeelu am nañ ay plateforme de collecte bu dee fii Sénégal am nañ benn lien Kopar Express boo xam ne ñu ngi koy partagé ci suñu page yi am nañ aussi ay numéro Wave Orange Money bu fekkee ñu nekk États-Unis la am nañ benn lien GoFundMe bu dee ñu nekk France ak zone boobu Europe bi yëpp am nañ lien wu Litchi boo xam ne mën nañ ci tàbbal seen barkeelu incha allah.